asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo gannaaw poussière bu takku bi ñu fi nemmeeku woon ci semaine bi passé ñi ngi wéy nag di nemmeeku seddaay boo xam ne dañ ko séntu ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag diggante bëj gànnaar ak bëj saalum réew mi loolee nag ci guddi gi lay doon jàpp bërset bi bu nemee ba ci diggu bëccëg gi tàngaay gu tar la ñuy nemmeeku ci biir réew mi mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite li ñu won ay niir tuuti niir la niir yu ndaw yoo xam ne dana jógee géej wàllu yan nag dugg ca biir Sénégal jëm ba Mali Mauritanie bu ñu xoolee sax ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi niir yooyu ñu ngi koy wéy di seetlu ci gox yu bëri ci réew mi waaye li ci gën a fës nag dooy doon ngelaw lu jóge ba gànnaar ak penku ngelaw loolee nag moo fi desandil seddaay bi rawatina ci boori bëj gànnaar ni ñu leen ko waxee léegi le fukki degré ak juróom benn la ñuy sentu muy température bi gën a néew ca boori Louga fukki degré ak juróom ñaar ba juróom ñett diggante Ndar jàpp Podor waaye tamit ci diggu réew mi maanaam boori Bawol jàpp boori Kayor waaye tamit ca Casamance Ziguinchor Sédhiou ak boori Kolda température yi nag dana gën a kawe ci guddi tey gi le diggante penku réew mi maanaam boori Matam Bakel Tambacounda ak Kédougou waaye tamit ca Ndakaaru te dayooyu température bi dana toll ci ñaar fukki degré ak benn jëm ba ñaar fukki degré ñaar ëllëg mbokk yi ci daanaka àllarba bi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës waaye ngelaw liy jógee penku nag dana fi desandi ngelaw penku boobee moom la ñuy woowee harmattan moo fi indi tàngaay bu tar bi le ba tax na biir dëkk bi température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom benn jëm bu fanweeri degré ak juróom ñaar rawatina boori Louga waaye tamit ci yenn gox yi boori Tambacounda boori Kolda température yi gën a kawe nag ña ngi koy séntu ci diggante Fatick Sédhiou ak boori Kaffrine toll ci fanweeri degré ak juróom ñett ba juróom ñeent Ndakaaru dana wéy di am température yu dal li ko waral nag mooy ngelaw li jógee ci géej gi ba tax na fanweeri degré la ñuy séntu ca capitaluk Sénégal mbokk yi ci tënk rek danañ wéy asamaan si dana leer danañ wéy di nemmeeku seddaay ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag boori bëj gànnaar jàpp boori bëj Saalum waaye tamit diggu bëccëg gi dana tàng lool ngelaw li nga xam ne mooy ngelaw penku bi dana fi desandil tàngaay ba tax na température yi dana jëm ci fanweeri degré juróom-ñett ba juróom-ñeent ci yenn goxu diggu réew mi jëm boori bëj Saalum li ma doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ëllëg yeneen xibaaru météo ci diggante bi nag mën ngeen wéy di topp xibaaru météo yi ci xarala yi nga xam ni moom lañ teg ci Facebook waaye tamit Twitter YouTube ak www.anasim.sn dig daje mbokk yi ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf